dalé ko nañ ñaaku ñaat di walon def sama tourner la comme tribu karola wala sadio bari ma fela nata a famal ñum sabo san sadio wu fa fa mo ndi imam ba mané mané ñe konté imam ba la di wajabi dalé wala sadio mané fama fela abi tambi la na délégation me tourner la sadio la porta la mota a porta ñaat tribu la sambe ko da tribu karola wala alalla ali sadio la porta jere merci beaucoup les amis de bouté arfan data merci de madina kourama wala kadu bu ñeng ko le fana mondi nga nak ñi yakku ge sami ne auto melna bankol kan bu ge bankol kan wala sa jama na ko dafa le sambe tribo karola ko ra ñatri mo mudaw do sambe ko ra tribo karola carton down tribo karola a ale sa jama na du ko jele ñi mu du ko sa do ko de mel ko sa jama na yake a wala ay ñu ko dala ba male bambal sa te ko ñu ko dala bambal de ñu man tra parti de jama nga parti jamu bambal de moy jama nga parti bambal lo do sam la fu parti lo mais parti ñe bambal lo Voilà. Et pourtant, moi, je parle de Bambalon parisien. Oui, France, c'est un Bambalon. Voilà, mais tout le corda comme ça. Mais dans la salle de la corda comme Albe sa lo korda mo mela fejelale Dini una do ko fele jamang ke Paris de Bambal non sa jole ñim korda lo sa jole ñim korda lo Paris ten jandi dembe Bambalé hein Mantra France de be Bambalé c'est pas la France c'est Bambalé Ala kana mela be France al kana mela France lo ne Bambal non sa jole ñillo l'international gato sa jo mané Voilà c'est pas la France c'est Bambalé hein Aïe, le cordage, là, il est là, pour le guibé. Voilà, on a ça de la corde, on a tout le monde, là, bien, bon, là. Voilà, demande-le-moi, mais ça de la corde, mais tout le monde, là. C'est pas là, c'est pas Paris, c'est Bambalé, hein. Il manque France, c'est Bambalé, hein. Ah là là, ça c'est la cour d'Ajibé. Ça de la ville d'Ajibé, c'est pas Paris, c'est pas la France, c'est Bambalé. Non, France c'est Bambalé. Voilà, dindou na do ko fele Sadio Mané l'international Sadio Mané Diato Liverpool. Allez ñu cour d'Ajibé Sadio ñi lo Bambalé Bambalé. Way cour d'Ajibé Farim Modula, la sécurité et là la gendarmerie les ASP. Voilà, doma. Le mouru la sage la corda bu mela bele lan dama la corda komoti sam corda carte tanke lutu sa je nga ñati le mota na tribo karota nga komota sam bita tri je karoma fon sa inde gambi ma fon be bandom ta tri je la sage ma nende sal voilà la taka ta ni mo la sage ba kato min na banko kambara ami a commencer a wululale a commencer a wululale di folo ka ji tandala koto yara sadio to nyato nyado kulalum kadu allah man so bad sinde alaba to ali bulati lañi manum sallallahu alaihi wasallam ali forma allah alfaful maul alna alban alfa ali wal fana buña koto sadio mane ko korra jana ba kala molie a kala wulal folowe a wulula korra ba mala korra wala mon tin ko le dandal la tin sadio folo ta wulula le la sadio be allah man so ya maro le noma merci beaucoup mon frère ali ajele wala sang korra nyimbe Kota Metin di Karola. Ah, wey. Muka lepo jaman ke tuba budu jamu bambal lebi. Mantar tuba budu be bambal ya. Mandu be jahin dole buja sama rafon be tuba budu le. Mantar tuba budu be bambal le. Saja bambal ke tuba budu. Saja bambal ke tuba budu le. Wala. Sambil korda, sambil korda tinggi Karola. Jamu korda katan dalam tinggi Karola main. Animation flamme qui est le seul bédon là. Ah ouais. Ah ouais. Allez, animation, moi. Bye.
dua ko ngadua fa mo ci ba ko kan so mbali ci barka fo mo jangu sa de la porta de man tara ci ba mo ne ba mballe sa de ba mballe ci ba mo di do al nga wakili ma yaatu da nga yakalu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.